dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tass Info. loolu moo di image kii di Sadio Mané ci bësub tey ji ci avion pa fee ca Bayern mi nekk. Moom nag ñu ko gisoon mu yoroon Kamil la doon ci jàng nekkaate leen tifee mbeelu ki nga xam te ne moo di Sadio Mané ci ay qualités nekk jàmbar.